Honorable Diaw, arrêtez la provocation, s'il vous plaît. Vous êtes dans la provocation. Arrêtez. Arrêtez. Il faut arrêter. Mag nga kilifa nga bàyyil di yàq waxtaan wi. Quand même. Continuez. Alors, damay wax parce que dama ciy delluwaat. S'il vous plaît, chers collègues. Dama ciy delluwaat. C'est-à-dire nga def 40 ans au pouvoir. Def 4 législatures. Te lépp buñ ko nattaat ko xoolaat ko ay tappale kese ay wax yi tappale kese wax lu amul manipuler bu fekkee loolu ngeen jàpp ni ñun dinañu pousser ñu quitter notre Napil dégg naa li nga wax donc yéen ñi ci kaw tàccu yi dafa métti tàccu yi neexul bàyyi leen tàccu yi effectivement moo tax ma wax leen ñu bàyyi tàccu yi maître continuez honorable allez-y vous avez la parole. Alors le président may wax ni dama bëgg ñu joxante tuuti cër provocation yi ngeen nekkee arrêté leen ko da ngeen ñoo provoqué jamono ji ñu nekk opposition ngeen rey jamono ji ñu nekk opposition tëj persécuté jamono ji ñu nekk du tey jii la ñuy xeex du tey jii la ñu xeex ba ñëw egsi fu ñu egsi ay sifflet ay simple provocation ñëw taxaw di ñu dérouter monsieur le président waa ji dani wiri jaari ndaari tey rek ngeen di jot seen ndëwënal tey yéen waa bënn gaal. Merci beaucoup monsieur le rapporteur. Merci monsieur le président. Monsieur le président, chers collègues, defe naa ni tey du bësum wax waaye bësum jëf la lu ñuy wax nag mooy bësum jëf la mooy ñëpp xam nañ ne fu mu toll nii am na ñoo xam ne dañu nekk di lëndëmal xelu askan wi waaye ñun nag dañu war a dal def la nga xam ne ni mooy suñu liggéey la nga xam ne ni moom lañu askan wi di xaare ci loolu ñu ngi dégg ñuy wax du amendement contre projet la contre projet nag dafay changer lépp li nga xam ne ni moom mooy article yi amendement dafay leeral li nga xam ne ni moom mooy article yi te fu ñu toll nii dañu nekk ci leeral donc monsieur le président nañu yeggali seeni liggéey leeral te mën a voter projet bi incha allah.